suma demé fenn gis nit sol sama dal damay contane quoi damay amat benen amour parce que may fatale ko tay passé sol na sama dal di dox rombu ben way wacc ci auto rek ñima copain man ko wa muñ ma xam nga ki defar dal bi cheikh dal la tudd fe la ne te xamul ni man lay waxal may ko wa bax nak wa mais law tamit bokk na ci luma gëna neex tamit ma xamni kon liggéey raga woor quoi man la cheikh mbake diam ñu gën ko xam ci cheikh dal wa man cheikh dal bi diko indi moy création yi may def wa ci sama liggéey muy liggéey artisanat cheikh dal ben ndaw la ndaw bo xamni dafa yag am ambition ci lepp lu muy def mu jitt ci nek ci kanam quoi wa ma dem ba ben instant dal yi suma ko defere ñu am bi liggéey africain liggéey tubab la ndax couleur bi ni mi mel lol motax après ma jël jaxasu bayfal be mom la ñëk liggéey jaxas bi mom la ci ñëk defar ci lañuy soow gëm ni dal yi fi lañ ko defare bamu ci dug buguma ko won nonu mais bama deme ba ci bir après dama ci am amour quoi wa amour bima ci am motax bama ci jang nekké xalé diko jang ma ci defar ay porte à clé quoi diko jaay 150 gaay diko jël diko def sen tiabi affaire yoy lol nak bama ci yobbu ma dem ba ben instant tamit ma commencé defar ay dal lire dal bébé affaire yoy ma dem ba ci kanam ma yok par dank dank di yok par nang ba commencé defar dalu mak virus bi gën ma duggu nak samedi da jotone ma yoron xaliss waron jëndi ay bac coloban ma tok mëni ñun défar ko dal yi lan motax mëni ñoo défaral suñu dal yi ñi solo suñu bop té bayyi yenn dal yi quoi ma sama copain bi ci lañu commencé défaral suñu bop dal défar dal yi bañ ko ñëkë défar suñu doxé di dox ñi xol suñu tank yi ñu am ñun luñu sol est ce que baxna après cela ko sol xey suba solat ko di xey ben grand top man ni ma yow gaay isa xama dal bi nga sol cheikh man ko non mako defar mu ni ma lolou mën ta nek ni ma dal bi lokoy jaay man tam mo fakk ni day mbalak bama wax ko prix wu cheikh mu jënd ko ci saasi mu ni ma simel ma simi jox ko jënd ay jarax mu xeyat defarat même jour ñu jëndat ko man ni ah li na xaramu concentré wu nak depuis bobu nak mo dem ba indi li ni damay liggéey cuir damay liggéey tissu bogolan damay liggéey wax damay liggéey pagne lepp luy xéetu tissu dal kuma ko jox ma défar ko dal ñu mën ta mel fuma bëgg yegg marque yu mag yi fu ñu yegg fofu la bëgg yegg bëgg naa dem ba créer sama marque mu am fu mu yegg